jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi mbégte la ak contentement tey ñu toog teew fii nga xam ne mooy Thiès Thiaye benn dëkk ñaari gaar seet ci Modou Anta muy waajal combat am nag le 23 février digganteem ak ki nga xam ne mooy Prince bu Pikine mu nekk combat bu neex combat boo xamante bi nii amateurs yi ñu ngi koy xaar yaakaar naa ne tàkkusaan googu mbokk yi ci la deuxième journée calaf bi am Petit Niang war ci jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy ñaq jariñu Bébé Guy gi war ci jàkkaarloo ak Tmax Sey Jàmbaar war a jàkkaarloo ak Garo Gar waaye Eumeu Junior war ca jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Bébé Talla bari na ay combat yu ci am Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oli Gans Lo Karim ak Fils de Kati Doki ak Calki bari na ay combat yu fa am kii nag mooy le premier tigre de Thiès ñu war a waxtaan ak moom borom Thiès Thiaye benn dëkk ñaari gaay Baye Fall maa ngi lay nuyu baax a baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet oui Modou maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu sa caméraman ak sunu grand Baye Zal bi nga àndal oui di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi di sant sumay ñaari waajur di ñaanal sam papa yàlla oyofal suuf ci kawam te xare ko àjjana moo ko mboolem jullit bu mu fa fekk rek ak ku ko fa fekk di ñaanal sama yaay sunu borom guddal fanam te wéral cëram di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Thiès bu baax a baax a baax di nuyu tamit waa Médina waaw di nuyu képp ku fépp fu supporteru Modou Anta nekk rek di ko bëggee rek maa lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. foo toll ci wàccaa bi le 23 février yaakaar naa ne ñëw na ba pare. waaw le 23 février moom instant nii yaakaar naa ni ñëw na ba noppi quoi fi mu toll nii moom xam naa ni lu waaye amul woon ba léegi yaakaaruma ni di nga ko am quoi ñun moom instant nii wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaye. waaw waaw waaye sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla ñun moom instant yi moom nice moom waaw fii moom mu ngi baax moom non nice kay ñu ngi sant bu baax a baax o maa ngi koy yëg bu baax a baax kay. ok am na solo moo dañuy njëkkee ci première signature ba dafa am gars yi ne waaye lii du combat waaye Modou Anta mi lu ko dal lan mooy problème bi mais période boobu noonu lan moo tax nga ñëwee woon noonu nekkoon ci baisse de forme boobu. non période boobu noonu du woon dara boobu dama entraîné wul woon rek loolu moom moo taxoon quoi boobu dama entraîné wul woon rek loolu moom moo taxoon. mais deuxième signature bi Modou développement bi macha allah parce que dañuy gis mbër bu fekkee ne dafa développé yenn développé yi nekkoon ci baisse de forme dañuy gis mu am leex wala mu am biir wala yeneen ak yeneen durant bi nga xamante bi ni moom nga lëlu xaw ma Maroc nga dem am fa combien de mois. Maroc 2 mois. 2 mois yi manqué na tuuti sax booy xool sax. mais progressé bi nan la mën a gaawee noonu Modou macha allah. non loolu xam nga di ci sant sama coach Pape Diop bu baax a baax ak sama gars yi nga xam te ne ñoom laa nekkaloon loolu du dara liggéey la rek ñun moom xama xëj na ku ñu xamul sax peut-être moom mooy wax yenn kii kàddu yi quoi mais da nga koy nangu ndax sportif nga quoi mais man ñi ma jigee dëgg xam na ni man yàlla rek a tax ma yax aw ma lu may man entraînement du ma ci daw. ku ñemee lu métti laa te du ma tricher tamit su ma dee entraîné tamit damay entraîné su ma entraîné wul tamit damay dem toog nekk ci sama yeneeni business comprendre nga mais sunu borom dimbali na ma man protéine sax pour man naan pot bi ba mu jeex sax su may pare combat sax yàlla xam na ne musuma koo def man su ay yooyu sax gëwuma ko man entraîné ci suuf si entraîné naturel loolu laa gëm moo tax bi ma jugaatee tamit xam nga bi ma delluwaatee tamit damay am li ma amaatul lu ko parce que tamit sama yaram tamit sonalu ma ko. sonnalu ma ko xamal ma teguma ko ay coono yu métti yoo xam ne tey soo bëggee ñëwaat am doole tamit da ngay sonn yàlla dimbali na ma aw ma benn feebar aw ma benn blessure xamal ma expliqué man nu ma bëgg a mel dama koy mel parce que sama yaram man maa ko moom naanu ma lenn loo xamante wala ma jël lenn loo xamante ne day yàq samay organe ci biir ba bu subaa tey su ma bëggee liggéey tamit daf may tere liggéey loolu moo tax tey jii man nu ma bëgg a mel dama koy mel. oui. am na solo signature ba nag keroog nan nga ko jàngate yéen ñaar. signature bi waaw RTS ñëw nañ xam nga remplir suñu contrat ndax loolu dafa bokk ci contrat bi waaw ñu ñëw xam rek def affaire mbër comme li mbër di def rek après pare ci ñibbi si waat oui. mais yu sew yi am ci suuf bi nag booy bi mer na de. non booy bi su meree kooku affaire am la de parce que man xam nga waxuma ko lu tax muy mer quoi oui waxuma ko lu tax muy mer quoi. amul dara lu jib ci suuf. non lu jib ci suuf ñëpp dégg nañ ko parce que xam nga ay nitam ñoo fa nekkoon doon ma traité xam nga lu leen neex di ma wax lu leen neex
mënatuma supporter loolu may ñëw di wax ak ñoom moom mu bëgg maa jaxaseeg àddina naan ma bàyyil ko signatural di ko saaga ma ne ko est-ce que yow laa waxal mais moom ak lu mën di xew donte saagawu ma donte damaa saaga tamit mais moom waxuma ak moom dafa waroon a calmer ay nitam mais deful loolu di ma jéem a jaxaseeg àddina naan xam nga bàyyi sa saaga yi demee noonu moo tax xam nga waaw ma ne ko waaye boo yow merde yow yaay kan da nga maa mën a noppiloo yow mooy loolu ba pare CNG tamit dama leen di wax foofu doon tamit keroog bëggoon naa koo wax mais sama xel moo fat gars yi na ñuy respecté mbër yi di yamale mbër yi surtout CNG ñi ñuy délégué ñuy ñëw ci signature yi ak di ñëw ci taxaw ci buntu porte yi parce que man mënuñu maa woo ni ma benn nit lan la may yow sa ménagère xam nga yow ak sa ménagère lan may ma jóge Thiès ñëw fekk fa booy nekk ay 100 et quelques personnes Prince ñu may ko mu dugal plus de ay 6-7 personnes loolu est-ce que ci règlement la bokk est-ce que ci mbër yëpp la ñu yemale su problème dee am ñoom ñoo ko indi parce que booy Prince yooyu noonu buñ duggul woon foofu noonu xamal ma kon duñ fa nekk di ruube ba may wax ak ñoom ba yooyu jib noonu ba kàddu yooyu jib doog fa am CNG dañuy jël seen i mesures bu ne benn mbër ak ménagère am nan yemale mbër yëpp parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn licence mais ni lii la ñuy mayee ba pare yow nit ki ñëw respecté contrat boobu adversaire am ñëw te ku ne xam na ne lamb yi toj wala lamb yi am ay coow après signature yëpp foofu lay jugee parce que man ku ma woo ku ma xuri la de man du ma toog fii xaar ba booy nii di ma xëpp ay affaire may ñëw di kalaame ay CNG yooyu noonu de man lu ma waay def foog ma ko defee foofu laa lay tontoo fa may fay foofu laay fayoo après nag fu mu yem mu neex quoi mais man du ma ci daw ay aj nan laak ay kii dafa non lamb la ñuy def suñu bañee coow di am na ni yamale mbëri bu nee ñaari nit la nan ko respecté ñëpp mais nangul kii ñaari nit nangu ëpp dugalal kee ay 5 personnes man yooyu keroog dama doon génn ñibbi bun bawul woon booyu ñu dugg si yàlla xam nañ damay génn ñibbi. man da nga gis nitu Prince yi ñu dugal ba mu ëpp nombre boobu. loolu moo am kay loolu ña fa nekkoon ñëpp gis nañ ko commandant Thioune moo ma noon Zal sama ménagère dem na wax na ko lan moo indi coow li bu doon benn nit la bu Prince dugal foofu noonu kooku waaye yow man bon. na ñuy yamale li ñuy def bàyyi yooyu ñuy def bu nee ñaari nit nan ko respecté ñëpp fun mayee nit kii fukki nit nan may kee fukki nit mais may kii ñaari nit may kee fukki nit loolu du yoon loolu nan ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. ok Modou ñu ñëw ci adversaire bi lan moo la boole moom parce que bu ñu xoolee ci carrière bi ku ci bëreeg ay caat bu booy bambara bëre ceeg Lagros bëre ceeg Mamadi Ndiaye bëre ceeg Moussa Ndoye bëre ceeg Bàcc Seras bëre ceeg Balla Diouf Sankos Pambay bi Ersan bari na Sokosim Sàkkal Youssou Ndour Baye Mandione fi nga jaar ak fi mu jaar lan moo tax làmb wëlbati ko ba boole leen ñeen ñaar. waaw làmb Modou moo amul logique rek fii gis nga combat yi fii taxaw yi bari yoo xamante ni bu doon ay problème mu palmarès rek ak li ma fi def rek kon combat yi duñ taxaw mais làmb jóge na ci lobby boobu léegi xam nga li gars yi di wax naan sport business la léegi foofu lañ toll léegi coow moom mooy boole ay nit rek kii coow moom a boole ak moom mais bu doon palmarès la rek du bëreeg man kon du bëreeg sax laay gootee xam nga ndax ku am 7 victoire am benn défaite kooku mënoo bëreeg koo xam te ne mu ngi ci ay 17 victoire romb loolu xam nga li ma expliqué kon du problème bi nekkatul ay problème mu palmarès lii la problème mu xaalis la rek bu la fayee weccit bu la jaral combat bi arrangé la da nga koy jël loolu donc moom moo ma boole ak Prince quoi. mais est-ce que du risque nga jël Prince koo xamante bi nii sa adversaire wu rakk la woon donte làmb léegi fi mu nekk génn na foofu parce que gis nañ combat yu taxaw léegi dara lu si gëtul le fait que promoteur mooy bëgg combat rek dem démarcher combat taxaw mais est-ce que adversaire bi du risque. risque non adversaire bi nan la doonee risque man adversaire bi gisuma benn risque ci moom de wax dëgg yàlla gisuma ci moom risque quoi. Prince. non Prince. njool mi la de. non njool mi man gisuma ci moom danger njool mi amul danger. njool mi kay day xeex di bëre lu mu jàpp mu jeex de. njool mi xeexagu fee kenn. njool mi xeexagu fee kenn. njool mi du xeex. non waxuma du xeex dama ne xeexagul moom xeexagul quoi. non ñu ngi koy seetaan comme ni ni seetaan a yeneen mbëri rek ku am combat dañu ñëw seetaan la parce que ñun xamante nañ suñu biir njool mi xeexagul de. lu tax nga ne xeexagul di ree Modou. non dama gisagul mu xeex. gisagoo mu xeex te gisagoo ko tamit mu jël coup. non leer laa lay wax. gisagoo ko mu xeex gisagoo ko tamit mu jël coup te ndaanaan dëgg da nga koy bàyyi ba mu encaissé ay coup. waaw
am na ñoo xam ne mën nañoo dóore waaye kenn du leen dóor faa yoo leen dóoree ñu wut fun aw am na ñoo xam ne nag moom boo leen doon ray tamit duñ daw. yow ci ñan nga bokk. mais njool mi loolu gars yi dañ koy wax mais man ñi ma bëreel ñu tolloo taay bariwul man presque ñi may bëreel ñi ci ëpp ñoo may sut. xam nga li may expliqué bàyyi ma njoon kenn gënu ko diis sogo sim mooy loolu xam nga li may expliqué peut-être loolu mooy li ma waxoon ne gars yi xëj na ñoom ñooy gis loolu mais man yàlla mi ñu tiim xam na ni gisuma ni prince moo ma sut. lim la sutee bari na njool mi njoola ndoowut kenn. loolu day nit ñi ñoom ñoo koy gis mais man sama gis-gis ak sama gëm-gëm barke alxuraanul karim taay prince bi dérangé wu ma centimètre mënumaa tere def man lu ma bëgg a def. ci bëre. yàlla mi ñu tim xam na loolu ci bëri gis nga Modou ñun bëri xëyuñu xëy rek ñu takk sunuy saak jëm Dakar ñun dañoo mbapat dugg ci àll bi mbëkkante bëri contact mbëkkanteeg séeréer si te foofu amul taay amul poids ku ne ngay dajeel ku nekk ak sa xeetu bëre moo tax man bëre kenn mënu ma cee jaaxal parfois defet nag bu ñëwee day ñëw erreur day am nga jël coup wala soit nga bëre noo xam ne waroo koo bëre ñu daan la mais Modou bu dee xeetu bëre rek barke borom Touba prince maa ko dàq bëre aller retour fii ak 10 ans amul xam-xam bu ma mën a daan. njool mi mën naa bëre de. non champion la ndaanaan la nangul nañ ko mais bu nu waxantee dëgg rek te yàlla tax ci cadre bëre nag laa la wax de. xam nga cadre daan ak daan moom loolu mbiru sunu borom la. mais bu dee ci bëre rek laa la xam-xam rek laa la. fii ak 10 ans amul xam-xam ma mën a daan. ak Pikine gi mu nekk ak mag ñi ko yor. non Pikine xamante nan Pikine ay ndaanaan ñu ngi fa ay champion ñu ngi fa comprendre nga mais ci xeetu bëre laa la wax. non li may bëre booy mënu koo bëre xalaatu ko sax. ok ñu arrêté ci question bi am na ci loo ñëwoon nga ne ndaanaan dëgg bu jëlul ko duñ xam ndax ndaanaan la wala déet. waaw dama ne la moom bërekat la mais xeexagul te ndaanaan dëgg bala nga xam ne kii champion la bërekat la dëgg mu jël coup bu tax ñu naan coup ba pare mu ànd ak maîtrise mën a bëre daan wala mu bëre ba génn ca mais moom jëlagul coup de. déedéet. gaa yi joxagun ko de. ah mais est-ce que yéen ñaar seen taay est-ce que bu ngeen xeexee dina la arranger moo la sudde mën na lay door di déplacer te doo ko laal de. non am na yoo xam ne du ma ci mën a dugg pour l'instant nii quoi parce que ay code la yoo xamante ne nii xam nga ku wax feeñ. garaawul yàlla baax na. oui da nga nar a xeex ak moom. bëre dóor daal lan wax. bëre dóor booy dem xare nag. arme boo yaakaar ne mën na laa dimbali. da nga koy yóbbaale. boo demee nag moom loo ca lu war a génn rek nga génne ko. ok waay. ok waaw. koo gis ko rek face to face ba su presse waxee day xool ci suuf di xool tànk. waaw chaque jour mi ngi xool ci suuf ba ki doon dirigé xanaa face à face mi ngi wax naa ko yaa ngi xool tànk presse rek loolu doon na da ngaa bëgg a bëri yàlla xam na ne pourtant yooyu sax bàyyiwuma ko xel. te bu ko laajee sax foofu bu nekkee buntu sax mën naa faa jaar. fan ci tànkam waaw bu fekkee foofu. da ngaa xeeb tànk yi wala. non xeebu ma tànk yi de xeebu ma tànk yi xeebu ma prince champion la ndaanaan la mais dama ni la tànkam yooyu noonu bu fekkee mooy porte bi nga xamante ne moo war a ubbi ko fa laa jaar. mais tànkam yi mbër mosu faa yegg daan ko de ñi fa yegg ñëpp da leen a daan. bis bu ma ko jàppee ñu xam ne ña fa daan dugg ak ña fa daan dugg bokkul Modou man damaa mën a bëre. yàlla xam na ni damaa mën a bëre tànkam boobu noonu bis bu ma ko jàppoon am naa fukki kele yoo xam te ne bis bu ma ko tante barke borom Tuubaa Mbàkke ñaari rek mënu koo tenir. billaahi wallaahi talaay borom poids lourd ak borom rallon daa am nooy bëreek moom ñun duñ ay ngaaka mais nag li may wax rek wax baaxul quoi yàlla na li ci am solo daal mooy yàlla na yàlla may fekke ak tal may ko wér may ñu wér. bala jour yi incha allahu rabbi. ok mais gars yi dañuy laajte parce que sa ñaari combat yi xàmmeewuñ la dañu laajte Modou Anta bi bërewoon ak Lac Rose wala bi bërewoon ak Yékini Junior wala Thiat wala Mamady Ndiaye ana Modou Anta boobu est-ce que mi ngi fi gars yaa ngi koy laaj. Modou Anta bi fi Modou Anta bi fi nekkoon daal doon bëre ba léegi moo toog nii di wax ak yéen. mais Modou bu xadar am xadar ba pare am ak caay-caay bu summi koo ne nder. waaw
boobu la gars yi gisul woon noonu moom la gars yi gëj a gis quoi mais yàlla baara xaj na bii moom mën nañoo gis lépp de waaw parce que bii moom ci carton yàlla non bokkul ak bi ñëwoon ci 2 sorties yi passé moom non bokkul sax déedéet bokkul yàlla xam na ni bokkul sax lan mooy différence bi bari na parce que xam nga combat bi du adversaire bi combat bi moo toll foofu noonu te daa am lu may xaar comprendre nga moo tax ma jël ko entraîné te man xam naa ni man suma wàllu li naan ku wéet xam sa bopp man xam naa ni xel ni man lii may yëg barke borom Tuubaa Mbàkke yëguma ko sama 2 combats yi passé billahi préparation bu jaar yoon laa def combat bi ni ma ko paree ci côté entraînement musuma koo paree suma benn combat yàlla mi tiim xam na loolu li ci des nag mooy ñaan yàlla mi nga xamante ni moo yor ndam te di ko joxe nga xamante ni moom xoolul ku sonn xoolul ku daj ay coono xoolul ku liggéey day xool lu ko neex mu may ko mais maa ngi koy ñaan ci coono boobu noonu ma sonn yàlla nañ suñu borom wàllu defal ñu ci ndam te man gëm naa ne bu fekkee liggéey rek mooy may ndam barke borom Tuubaa combat bi du gaaw du yàgg. waaye. ok am na solo Lac Rose dafa nekk sa kanam Liss Ndiago nekk sa kanam Gouye Gui nekk sa kanam moom Diop 2 nekk si kanamam Thiatou Daouda Fall nekk si kanamam ku gagné dem foofu. lamb yaa ngi ci kanam de ku perte xaar. non lamb yaa ngi foofu noonu ci kanam te lamb ji. Mor Kang Kang mi ngi ci tuus bi tamit. non man kay moo. na ma ñëpp xaar. man li ma daan wax rek laa wax. non lamb ji maa ci ëpp ay adversaire te man mën naa bëre ci kaw di bëre ci suuf kooku yàlla dogal na ko mën naa bëre ci kaw di bëre ci suuf kooku yàlla dogal na ko nan ma xaar rek. ñoom gaay ki leen jàpp fooye leen ñoom ñii muy Zarko